bi njéggale la fukki fan yu mujj yi ak ngoreel la loolu la yonent bi wax fukki fan yu jëkk yi yërmaane la maanaam kamaaliyatu yàlla gi ci ñetti pays la ko sotti pays yonent bi kaamilu moo gën a mat yonent yëpp suñ dajale woon seen mat ya genn matam gi rek mooy xut bu yëpp suñ dajee Seex Tijaan leen gën a mat kon kamaaliyatu Seexu Tijaan bi ci biir yonent moo daanee mboolem kamaaliyatu awliyaaw yi kamaaliyatu baay gi itam ci biir xaqiiqa moo daanee mboolem xutbaaniyatu yi nga xam ne oote nañ ci yàlla moo tax kenn ku ne fukk la tilka asaratun kaamila fukk rek la yàlla wasul ci lim yi ne dafa mat su ko defee nag kon mu ne pays maqaamam yonent bi boo ci nee sariya julli xoor topp say waajur joxe lu baax day waral yàlla jéggal la parce que yonent bi la moom ma arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina kon mooy maqaamam rahmat waaye maqaamam njëggal mooy maqaamam xutbaaniyatu Seexu Tijaan gi xilaafatu Seexu Tijaan gi moo tax mu wax ne xamul benn xutbu boo xam ne dana taalibe yëpp dañ dugg àjjana ak luñ mooy yàlla kenn du leen enquête mu ne xamul kenn ku yàlla may loolu man kenn la ko mu ne man samay taalibe luñ bëri bakkaat buñ dikkee yowmal qiyaam kenn du leen enquête kon kooku mooy payu njëggale mooy fukki yi ci digg bi fukki yu mujj yi mooy Cheikhul Islam Baye Niass parce que moo di ko goreel baat yi ci safaraaw kii réeree yàlla mu yonent ne ku ci xoyafal sa moom loo kaate ñi nga xélif ci njaam comme loolu amatul nag mu ñu firee ko sa apprenti yi ñu firee ko sa jabar yi ñu firee ko sa taalibe yi soo leen oyafalee ci biir liggéey bi yàlla itam goreel la ca safara kon nag loolu dërsu boobu ñu jëlaaleegum ko ba beneen yoon ñu yokk ci yàlla na barke yàlla na jëriñ yàlla na ngeen yokk jumtuwaay yàlla na ngeen doom mag fekk mag ñi ca mag ci barke Baay maa ngi ñaan feebar bi xew lëmbe adduna bi yow yàlla ajjuma ji nga xam ne moom tëj baraxlu te hubbi koore yi maa ngi lay ñaan nga tëj feebar bi hubbi wér hubbi warsak hubbi juboo ci mboolem adduna bi rawatina jullit yi ñaan gii yow yàlla na ñu ko nangul maa ngi dénk nag da leen dénk xoor boo maanduwut loo xoor nit ñi nga koy xooral am na ñu xoor tey sa yoon newut xam na ñu war suba sa yoon nekkut yow sa koor ge po anfusakum wa ahlikum naaran kon gardeel sa jëf ak sa diggante yàlla waaye jëfi keneen nga noppi ca bëri na koy xas te yowmal qiyaama moo lay dugal àjjana ndax nga koy defal lu tuuti rek dem ba